أتري اللهم قبره الكريم بعرف صفي من صلاة وتسليم. أتري اللهم قبره الكريم بعرف صفي من صلاة وتسليم. أتري اللهم قبره الكريم بعرف صفي من صلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله سبحانه الرضوان والتمكين. ربي يسر لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مبكي جوليت يي سيران سين تيليفزيون توبا تي في رواتينا مبكي طالب يي نيغي لين نوي وات دي لين سياري دي لين جاجيفال تي دي لين نيانال جامو نيان سون بروم سبحانه وتعالى مو ديفال نيو اك نيغال غو خامني داف ني جيتو توب سونو غيناو دي سياري تام بو باخ سي عبد المنتقى مباكي سي عبد البصير خليفه جنرال كل مريد يالنا في ياغ لول تاندكو وير ak mbollem ñi nga xamne tan na leen tek leen ci watam ngir ñu jappalé ko ci liggéey maam ju tedd ji yalla ci am lu kawé ndortam té lepp nandu ko ak mom non leen siaré mbollem kilifé diiné yi ci réew mi ak kilifé adé yépp wayé nak di béral ab siar ngir barab bu tedd bi ñu nek ki nga xamne moy khalifa Cheikh Abdul Mustafa Mbacké moy Cheikh Abdul Mukhtar ñu koy siaré bu baaxa baax diko ñaanal suñu borom doli wéram ak katanam di siaré tam bu baax ki nga xamne moy Serigne Abdul Rahman Mbacké khalifa Serigne Cheikh Mbacké Geyda Fatima di siar itam domam ju bax ji itam moy serigne mustapha mbacke mohammed numbo ji da xam ngeen ne ñi ngi fi ci numbo ji tay ji dend ak ko xamanteni day borom xam xam di ko xamanteni kuy wete ak serigne bi lek yu and ak mom ci lu bari tay gamu gi mu am ci taxaway bu reuy gamu gi bo xamanteni ndax bu ne rek barsan ji bi mo koy def dana ci am ak wacc way bo xamne bu am solo la ci fele ci taif muy serigne mohammedul mustapha basirulo momit di kenn ci njabot gi mom lañ dalal tay ji fi ci barab bu tedd bi ci bir jakk ji nga xamne sa buñ julle ba nopi jang fi alquranul karim waxtu yep nak serigne mohammedul mustapha ñi ngi lay tatagal di la nuyu te di la siaré gannaaw sab nuyo serigne touba cheikhul khadim ak gammo moy laaj bu ñëk bi inshallah taala liñ ci mëna xam rek mu am solo lol ñu doore wëyel kon salam minallahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم محمد وعلى آله وأصحابه وخير قديمه أحمد أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سرين عافية جبانون لي سياري بباخ دي نيو تمك سياري سين جبريل خلي ميغا أندل دي سياري تنوى تلبيب دي توبة تيفي dala ci Alhaji Mbacke Fay ak Serigne Jibril Ndaw ak mbollem ñi liggé ci télé bi yépp ci turu ku bax ki Cheikh Mohamed Moussa Mohamed Mbacke di bëgg itam ci ñëw gën ñëw fi ci Darul Minan Nebo ji dëkk bo xamné Cheikh Moussa Al-Karim moko sëñjoon bu yagg ci 1928 muy bir bu jamu kay Yalla bo xamné Yalla def nañ tawfiq Cheikh Moussa bi mu difa leggel Serigne Touba ko no leen nuy bax di santam bax ci ñew geen fi ñew te la ko sabab moy rek waccaw bis bu tedd bi nga xane da na ci aksi ci waxtaan wi bis la bu mag bo xane Cheikh Moussa Mohamed jox na ko leppam jox na bis bi leppam muy guddik judduk yonnate bi sallallahu taala alayhi wasallam ngam nak serigne bi da ko fonkon lol ku tedd ki li tax mu fonko daf ca bok dafa bëgg yonnate bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bëgg ba sey ci tiofer gogo Serigne Touba leppam tiofer ak bëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu doon waxtane bu doon ne sa waxtan wi ci lool rek la jëf dana doy li ko bëgg yonante bi fagul lim ci amé ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam lool moko may ba taxna mu jëna mo bay lepp jëm ci diko tag rek di wax ak baxam ak di julli ci mom wax bax ga it amna fu mu waxé né ku tedd ki kat sallallahu alayhi wasallam sans borom ko jëk tag motax mayit ma fa saw diko tag rek ndax mo wax moko wax ne ko innaka la ala khuluqin azim bëgg ko mu ko bëgg nak ba bind ci mu xasida yu bari diko tag di wax ak baxam lolu bokk na ci tax mu wote nak bis bi nga xamne mu fonkon ko di bisu gam muy bis bi yent bi sallallahu alayhi wasallam gane aduna di gan go xamne aduna gan go mel non ci mom mustafa sallallahu alayhi wasallam rek lako ma samé muy gan go indi serigne bu dun nak serigne xam nga serigne bu dun moy bokk serigne bu dun yeesu serigne bo xane du jeex ta sa bo xey muy gëna neex mom la yunus sallallahu alayhi wasallam andil serigne bo xamne du jeex xam nga serigne da bu ko sa sedel ku na jeefandiko sa wala man na mu jeex yunus bi na serigne bi mu indi
du jeex faaw la jëm tayit day gëna neex wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin man yermane la indale yermane serigne bi yunus sallallahu alayhi wasallam di mo yermane yermane kesse mom la motax serigne bi bëgg ko lool bëgg leppam mu gis na itam guddi gam ngeenel yu bari nga ci tax mu fonk ko lool daan ko defal mom ci jëmi bopam ci defin wu yeme daan digal itam talibi ci jamono yoya daan ko and ak ñom ba sax amna ci ñu bari ño xamne ginaaw bi daf leena digal ne len de len ko defé fa seen barab a de len ko defé fa seen barab nga xamne daf leena jox digalal gam manam lima jublu ci lolu serigne bi bari na ci cheikh seigne xane seigne touba ci bopam mo len jox manam digalal gam ko demé nek seigne amar sambu man nako ci ene misal ci lu wër ma nga xane mom ñom dañ dan jël ay nak ak lepp lu jëm ci bern diko yit serigne bi ba mu jëna mu di len gamlo kon motax serigne bi na fonkon ko fu mo sa nek waye li waral fonk gi moy wax na ne mom gam mi ngi ko tambuli ci ama asas ahyaitu maulid an nabi min asasi ta yakarna asas ak legi boko xolé yakarna ne warna mat timirat ak ñen fuk ak ñet wala timirat ak ñen fuk ak ñent asas 1301 ci gaday gi kon bango tambali yag na lol te musko bay itam ba ni nga xamé non la koy jé borom ci ndiarim ci ama wamsas kon yag na gam fu mësa nekkit ak num ko fekke dana dundal guddi gi ci tagu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jang khasidam yi ak salatu ala nabi ak bernde ak it nak mbikti mu doli ko ci jëm mo xamné ci sayr nit ñepp dañ xamné ko bi nga ngi ni wax na ni bu wéru musater moko wéru koor lu ci nek bu ñe wéru feñ rek ben fan bari bo démé day melni sëriñ bi nga gisoon dem ak bi nga gis tay bokut ndax day japp day mbirum yépp dégg yow jappandal ba nopi bëgg lool kum janor rek nga yëk mbékté yëgit ci sa bop lo xam da nga xam li lu sëriñ bi tibbi ci jëmum di lako défal ngir jëmi wër wu tedd yu nga xane gis na ni guddi juddi yonnate bi sallallahu alayhi wasallam mi nga dëgmal ci non la ko da défé fonkul ko lool waye nak bimu ñëwé ba ci ndjarim nak la gëna yémeti ndax xamna né digënté bimu jaar fep bimu démé ci gëjgi ba ni mi ñibisé nekk ci loxol tubab yi taxul won mu fank lenn ci lam wara def waana nam ko bëgg défé nak amna ci lool manam mënu wona amé nona ndax xi xarkat ak tank waana bimu nekké résidence surveillé ndjarim nak fofé nga xamné nak fa la waxo nak né ramu masiri ila jurbil la da lasin law ayanu sirra ma fi sayr ma ramu buñ xamone ci buñ xamone secret ak mbour bima yalla defal lima ci dexiñal ci dem jarim kon di gay duñu fu yub mukk lolo man na ma wax ni kon li gam gi ci la bok ndax mu jeuna mbolo mi di mu wote ko mbolo mi di ko fa fek mu koy defe defin wo xamne defin wu yeme la wa defin wu yeme wo xamne jarim kep day fess del ba kep ko xamne mi wax ashhadu an la ilaha illallah ñepp duñ dal masi di ko ci wuji ba sax da naka kenn du fa xacce penc ma mu jangul khasidam yi nak di jangul alquran di deflu ay kurel yi di jang ah mu dem kurel di jang khasside yi demé na jassul qulub yi way bu nafi muqaddamatul amdah barsan ji ah barsan ji nga xane lolu mom moko jëk def dan ko woté non nga xane lolu dang ci yegni kon da ci dan yegaat mom ci bopam tag gi mi tag yunus sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gëm ko bëgg motax muy janglu jëssbu ak mawahibu ak muqaddamat ndax khasside yo go ci ne ciap rek ci ngeenel yunus sallallahu alayhi wasallam rek da ngay dal di yek neexit wa ak banex ba ci tulu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nga xane mom donte mo bind khasside itam da fay manam day neex ci mom man day dak sax ci mom ni mi neex ci talibi day mel li da bes ci mom waaw day mel da bes ci mom nga xane deg na ci ben xissa bo xane bu wer la nenañ sax amna ci gam go xane da mo jog ne beret di deglu njang mi ba yag mu jog ne beret wuti fay jange ba yag mu am geneen wet gum jaar ba ne ci bir mbolo mi waaw ba ne ci bir mbolo mi nga xane manam nit ñi xamu ni ki serigne be ta mom itam ali gam gi japp nako ba mu dugg ci mbolo mi rek ba mu wax ne sax dam kum dajal ne ko ana barab bu serigne bi da toge barab bu serigne bi da toge waaw nga xay loolu ko nga xane koko daf ko dal joxañat mu dal am num jaarat do delu war fofu nga xane loolu lepp mi ci bir nga xane mom leeru qasida yi moko gand waaw moko gënd ba juk mu juk dug ci mbolo mi nga xane lol tam lu yeme la nga xane mag ñi dañ ko fanane nonu diko beut set ay bernde nak xetu bernde bo bu xel dem ak bu xel demut serigne bi dañ ko def motam wax ci jessbu
gis nga wax ji wax ja wax nim yeme ci gamu lam ci wax mom rek la ma gis mbokk wax ne kep ko xamne tewé nga guddi gamu magal ko nang ko wara magalé deug deug ci sunnat tasimuhu bis sunnati yaquduna lil janna gis ko ndax fofu rek buñ ci doon moyam ndax ñun ñep aljana rek lañ bëgg ta neena kep ko magal ta jaar ko ci fa yunus sallam jaar lo moy bis sunnati nga xane daray tiaxan niwu ci daray laj niwu ci waye dang ko tek rek ci bëgg lu baax ak yoonu yunus sallam xal neena loolu ab nos sab nos magal gogi da nga xane bu guddi gam moy japp ci sab nos bu duggal aljana amna fo xane sax dem na bo xane ku ci tewu ci guddi gi mel nga ne ko tewon badar khaswatu badar ak khaswatu hunain ko ku fa tew fa innahu kaman hadar يوم حنين والصبر ويوم بدر والنصر خير الورى المفاهي خمسيم لول دوي وار كيب كو خاني ياغي فنانغا سي غودي غامو تيوغا فا ميل غاني كو تيوون بدر تا بو سي خاجون تاي با نيتلي بدر دغ دغ دا خاني تيو بدر غراد لول كاويل سي يالا ميل غاني كو تيوون بدر ميل غاني تام كو بوكون سي ني دون جابلي صلى الله عليه وسلم دي سامبل الاسلام اك ديكو تخ با الاسلام دغر واو ميل غاني كو ديمبلي يونتي كوكو جابلي كو لول نك لول لو ام سولو waye nak waxna nak ni ñi gamo señ bi mom wote nak waye nak waxna ni ñi gamo ndax bi ci jitu moy te señ afid lu mata baye xel moy tew fi da bok ci sarti gambu ci bok ci niko señ bi woné moy gam mom da ngay tewi gam ko dang koy tewi ji dang koy tewi lutut xeyna da nga am gant lo xane gant la tax mëno tew lool nak yalla xam ak la nga gatt yu ko xam waye dal bok na ci tew nga dem fañi gamo nga tew fa ndax lool señ bi wax aw ko luman khat hadara da waxat fene fa innahu kaman hadar xam nga lañ am dañu tewon motax ñom ko fa innahu kaman hadar yawm hunain kon ñi dañu tewon kon bokku na ci tax sa gam nga rafet jot bu baax ci dis na ko nangul moy nga dem tew fa ñi gamo bokku na ci itam bernde fa faman ta'aman hayya liman lahu qad khara'a mubajjilan fa khaba'a khayrati ahli alhimam Seigne Touba neena bu gamu ñewé nga faggu ci ay xéeti xéewul ay xéeti berne lu dem ci ñey jangama ak ñey tuddu Yalla ta gamu lepp lool la neena yow ga ña nga xamné ño topon sallallahu alayhi wasallam muy sahaba ya borom yitté yu kawé ya borom passif ya borom paspas ya seen paspas yoyé ak seen yitté yu kaw yoyé lañ leen ci fayé dañ la ko fay ci li nga def ci gamu gi moy khayrati ahli alhimam c'est bi lu yémé aw khayrati ahli alhimam lolou lañ la jox kon nañ fexé ba kenn ku nek lo ci man nga xane dara xébo ci ndax la tax dara xébo ci señ bi ko tax néna walaw bi qadri dirhami gis nga lolou donte ab deureum xam deureum mom da naka goné koko may sax légui mu bëgg leen la datuti te fi na señ bi na ab deureum sax boko defé ci gamu gi rek am nga lolou ab deureum aw kon melna né wet gogo mom wet gu japp ni la kon lu ci way man nako def ci xétu ñam mo xam lu ñi nan la motax mot xam lu ñi xew lolu ci yeneen xeti xewali motax lah ndawal la ndax tuduna ndawal bi sukkarin aw lahmi waaw bis bu ne bi sukkarin bu doon jamono yoy xeyna dañ dan ma ngi day nga bu sukkar teul sek yef du yub waye fi nak yeneen yaangi fi yu am manay te saf sukkar lolu mom xamna sax xeyna ñu sant ñi sey dañ ma ci wax dara waye xeti berne yoy yep bi sukkarin rek moy lepp lu saf sukkar ta nga man ko yub fexel bam dem ci gamu ga ak lang ci donte sax kenn nit nga ci mana jox sax fexel ba jox kenn lu saf sukkar wala nga yub rek jox fañ koy organiser rek nga yub fa solo la ak lu meuna don waaw ak ci xéti ndawal ak yépp rek ci lo xane laal berne la rek señ bi nañ ko def kon yoy mat na baye xel benen ba ci dess nak mom moy tuddu yalla gi a tuddu gën fi tuddu yalla lool yi daf ko digul ndax batu jang tuddu nako ci jessu lu bari wa man ala shay'in qara ak yene non faman ta'aman hayya liman lahu qad qara'a gis nga jang ma kon nak njang mi tam daf ko ci dexñalé té lolu moy gamu gi baña tok fokk nga def dara gamu do luñu sétan gamu disku sétan dédét gamu disku sétan dédét da ngay dem berndé wala nga xewlu ci berndé ya ak turu yalla yi turu yalla nak lo ci man rek baxna kuko man nak nam ko da diglé ñu diko défé non moy am ñett kurel yo xamné benn bu nek bi day jang jasbul khulub bi jang mawahibun nafi' bi bu jang muqaddamatul amdah barsan ji bi nek ci digg bi sa bu ñe jangé fukk beet ak ñaar ñe jël fukk ak ñaar bu ci muqaddamat ba barsan bu jël buntu ñi diko topono ba qasidi jeex
bañ jangale dess ci personne bamu ag lool non la ko serigne bi daan defé kon koko mané nonou non koy labiri ñi ko dawul defé tamane ko ñu def ko koko mané tit nak lepp tuddu yalla rek la ko xamné it man nga né ci di diglu xassidi nang koy deglu koko ak waaw am na ndox mo xamné ñu ko daan def itam bu lool noppé ndox ndox mom lañu wax né amul lu mu mënta fa ci aduna moy liñuy teuf li nonu ci waaw deug la deug la ndax buñu jangé ba yégalé njang mi barké la barké go xamné sëriñ bi wax na né ndox momu day safara fa shurbu bil mutahhari yakuf kayd al marham dal né yunawirul qalb al sharab min dhalika al ma bil mujab sey bi den buñ gamo ba fajar ba jang qasida yo ba nopi jess bok ma bu muqaddimat ak barsan bi ba yegale buñ ko defé ci ndox neena xol bu leer xol bu set wetch ak mucc ci jangoro ak lu meuna don neena ndox mom mo ci gëna gaw aw yu nawiru qalba sharab min dhalika al ma bil mujab wal qalbi yuhyi duna ab xol bu dundu neena bo bëgg deug am xol bu dundu muy dundu xol bu gis am basira am lepp di dund dara duko jël sa xol du febar ndax febari xol yi da bari febari xol batin yi mo gëna bari febari xol yi sayri te febari xol batin bi jumil ni moko meuna safar ndax sey mi nan lolu ba gamu daf koy leral ndox momu bo ci nané daf koy leral ndax fi tolu kañaan ak reuy ak ñistal ak aw manam yem sey jëf ak xéddi togn yu bari bari yu mel nonu yoyu day lendeumal xol day dem sax ba gumbal ko far seigne touba sax imayatul qalbi lako tuddé imayatul qalbi xol bu dem di febar ci baytan ba yag mu far gumb nga xane xol bi dara mën tu ci aduko ta koku neena bu xasi am neena bar di tali imayatul qalbi da'un la dawa lahu illa dukhulul laza ma allazi salima neena gumb xol mom bu xasi am deug rek bëgg rek neena du tabil laza rek ma on yant yalla musal kon nak tawfiq amna ndek gam nak bo fa ñewé sans borom la dimbal defal tawfiq yi sa xol day leer sa xol day set sa xol day gëna dund kon dal noni moy ni xel non la ko serigne bi da dundale diglé won ko mbolam ñaka topo nit mag ñoñu ba fimay waxe ni ko ci gëssu mbir ma rek fa ko yalla deul mang fay dundul guddigi ya diko def ngir ndigal serigne touba lolé waaw lool dal noni it lako ni ko fi nekkal ñepp jappé won tambalé ci cheikh mohammed mustafa ba ci cheikh mohammed murtada ñepp non lañ ko daan dundalé serigne saliou nak amat ci tawfiq ju ki mané mom itam ku ne xamna ci bi mu joxat gam ndax bu mossa woté magal gi rek disuit safar di tukib serigne bi bu ko wote rek ci tiat la da koy teje gam waxne bu magal gi jalle nak gamo gi ñu te daana waxne yamale bisu gam ak guddigu ko jitu def na def ci gannaaw dara juro wallahi kon ken ko nek war nga fex bu guddigu ko mu wor la ne guddigi ku demb gi ak guk suba gi mom duñ bokku mu ak guddig tay gi lol serigne saliou daana ko woné yalla nako yalla fayal te fayal lu jabatu serigne touba gep barka la cheikh ahmadou mustapha bachir lo bu la tuddé faawu xel dem sanosi ci ni fa dir bu fa seigne bi am ci wér ak nangam koor ak koreg ak lepp ñi la ci ziar wat na gu bax ak mbolem ahlu sanosi tabarakallah cheikh ahmadou mustapha li nga wax ci seigne bi nim dan gamu ak it ñi nga xam na ñaan soxla seigne bi nga xam ne gamu lañ dan dak wala ramadan ngir lepp lu ñakoon japp na ñu bu ñëwé dañ ko am mo xam ci naari mo xam ci ndek ci rew mi lolo nak di lu tawfiq lo xamne motax rabihil awwal yim def ci gamu way mu bari lol bay wax ne gamu sax sama gamu la ta lolu bokut ak ni nga waxe ahyatu mawlidan nabi min ashasi mu nek lu yag lol tabarakallah mashallah ci nonu gis na ne bi seigne bi joxe ndigal cheikh abdul mustafa al karim gamu mom gamin wo xamne itam neexuta gis ndax gamu dana ñew nga wajal ko bu guddi jotey ñu def ay reer ba nopi ñepp dem ci tante ba japp waxtu wo xamne fukki waxtu ak ben man nako doon wala minuit ngi fanane ko ba fajar ta nak mom bosam da melni wala nim koy defé dafa melni yemalé ko bis bi nga xamne mom la serigne sali waxon bayina ko xel ndax motax mu diko yendo diko fanane dana yendo sax ci bas bi nga xamne waxtu julli yépp moko dan jité ci bisu gam gi lolu itam bëggon na ngeen ñu ci tuti ak yi ndax biñ ko tambalé légui ci juroom ñaar yaat defena ren ji suma jumul te biñ ko tambalé tambaliñ bi dafa yému yagul waye dafa melni lu yag la bo xolé te biñ ko defé légui yagul ak it fam ko woté muy Taif bismillah nga ci mëna dolil ndax section yek ñi nga xamni ño nek ci réew mi bitim réew niñ ko bayé xel ak momitam nim ko bayé xel su démé bitim réew walu parfum yu sér yo xamni da koy am yépp diko wajal luñ wax rek mu né nañ ko dencal bis ali sat wa salam cheikh abdul mustafa ah jërëjëf señ yafi wax nga lom solo xam nga cheikh mustafa mohammed yalla ko fi yalla yagal lol
da wëral ko ñu yag ci gannaaw ci barke Serigne Touba li mi def ni fonk fonk gamu daf ko sofat te yokkat te yaatalat ci liñ ko denk da ko ne xam na ne mamam Serigne Cheikh Ahmadou Bakay ni fatma ni fonk won gam mo bañ ko sax ba da daan def tour bu gamo fi ndiarem leleg ñu ne ma nga gamo Louga Serigne Cheikh leleg ñu ne ma nga gamo Sagata ci misal ak yu deme non fongon gam lool fu mossa debi dara wo ñepp ñu fekk ko fofu Serigne Mohamed no nek Serigne Cheikh def daan def non la ko da defé waaw non la ko da defé barab yu bari ci yima tuddu Serigne Mohamed gamo na fa ba ci def na gamu yu mujjii sax ndiarem la ko def han lool nun ñi yalla def tawfiix nu and ci gamu yoyé barsan bobu sax ta dañ ci aksi monu ko jëk jangalo fofu lañ ko jëk jang ndiarem fo ci kër gu mak man ni fo lañ jëk jang barsan bi te Serigne Mohamed ndigalam ci lañ ko defoon ci jamono yi kon liñ wax ni ala al khalafi an yasuna athar al salaf lolou moko dal mom cheikh Moussa Mohamed nit bu la denké mbir dafa bok ci liñu sintu ci yow moy lañ la denk nga ñongal ko nga sam ko ba dar du ci sik bam ñong ba mel na wara mel lolou taxna liñ ko denk lepp ci liggéey Serigne Touba bi l'islam cheikh Moussa teya ko noni motax mu fonk gam gi waye nak ginaaw bu ko fonké nak ba sam ko nak da ca bokit liñ sintu ci yow moy nga yok ko ba ku xamone dembu ta fekk tay dana xani li yokuna dana xani li sam nañ ko dana xani li sam nañ ko dana xamé tam li tam yokunañ ko dana xani li sam nañ ko dana xamni li yokunañ ko cheikh moussa lool la motax nak mu wote gamu gi def tourner bu yaatu ni ko waxe 2014 wër senegal gi yep dem ci afrique bi fu yaatu ci afrique même ba europe fenn fu nak mu dem fa tukki bu yaatu bu metti dem na fep ya ci bir rew mom bayiwut ben raison dem nañ ba seguin sor fepp lañ dem Gambie dem nañ ba Mali dem Mauritanie dem nañ Mali dem Gabon dem Côte d'Ivoire waaw yu demé non yépp té lépp rek pour woné ak sante talibé ndigal li nga xamné lu ko yitté la té moy bis bi Serigne Touba fanane ci Touba ñukoy wax magalu dar khodous moy bis bi mu waxé ni akhdimuhu ila dukhulil janna daril qarari wal munna wal min ak bis bi nak di bisu gam fon fone cheikh Moussa dem na fa wax na ñaari bis yi ma ngi len koy denk da fassiyene ko and ak yeen moy liggey bi di ahibaul khadim li nusratid dinil khawim ci la waxe wonit ne sabun ci ak joxna li ndigal yeen koy wara taxaw ahibaul khadim lolo motax señ bi digli ko talib yi nak nangul ko ci lol deg ko nim ko waxe waye nak jeffe ko itam nim ko beugge mo wax na nak taif le fassiyene diko fa defe inshallah fofé ci señ mohammed mbake mo nga xamé ci tourno mu tedd wowo sallallahu alayhi wasallam ko ne xamna seigne mohammed sidul lol ci tourno wowi ci beugum ko beggone ak sop gum ko sopon ba photo seigne mudou moussa sax ngir tour yi bu moussa gis photo cheikh moussa sax ci mujj mom seigne mohammed al daf koy dugg day daanu ndax beug sallallahu alayhi wasallam agna ci mohammed nafiq da ko da jangalo du ko doyal bu jankat bi danele rek mu photo sonne nako defal ndax tag giñ ci tag yonnabi sallallahu alayhi wasallam mom seigne mohammed non la ko beggone lol motax seigne bi yobuko fofu ñi diko defe taif waye nak mom mi nak mom cheikh moussa mohammed nak mu koy and ak non comme ni ko waxe bu nu xeye lim digle moy bisu gam gi mom guddig beccëk lepp lay gam guddig gi ak beccëk yendo jang qasida yendo jang alcorane di tuddu yalla kep ku jëwit da ngay jawali fañ koy defé amul joxe loxo amul joxe lenen bu joxe muntu ñak dal moy ko xam da yor ay qasida yu mu joxe wala téré alcorane man di lool la gis lool rek gaaw qasida yo jël doon ko joxe wala yu demé non waye bu nu taxé ak ci bis mom jang rek nek ci momit mu and ko ak non ci bir bass ba diko def ci beccëk gi diko def ci guddigi and ak non waxtu juroom yi ndax loolu yombut julli juroom yépp nga jullé ko ci bass ba ngay gamo julé fa tisbar te kusan timis ge julé fa fajar loolu yombut kon nak loolu non lay seigne bi and ak non lañuy gamo mu and ko it nak ak jawri ñi denk liggé bi cheikh mahmoudou lamine baram bakke ak cheikh mahmoudou fadal ak nak mbolim ahibaul khadim bay seigne bakki ngatch mi nga xane mo jiti cheikh sepp jiti liggé bi yépp ak mbolem cheikh seigne toy nga xane ñu and ak cheikh moussa momit liggey bi te ñepp ko ci gis mamam wala wajuram bokk ci cheikh seigne toy yu jëk yi nga xamne am nañ ngeerumal seigne touba te ñom ñañ ni seen mam yi doon liggey bu ko mëna wax dañ wax ne pass bu taraw boba lañ am ci cheikh moussa mohammed bi ñu diko and ak mom ak nak mbolem talib yi yep lu demé nek diaspora bi lu demé nek ansaruddin yi lu demé nek jamaatul muridina sadiqin ak tam mbolem section yi te ñoñu ñoy ñi nga xamne ñoy kurusuk cheikh moussa gi waaw lolu motax serigne bi diko and ak non ci guddigi ak waxtu yep waye nak dafa am nak ay aw doxine wax ne bëgn na
kep kuy ñew wala sax donte ñewu ta fa ngay gamo dafa am ay teggine ak melokan yo xone cheikh moussa tamuna ko ci ta lolo moy pass pass mo neena mo ci jitu kenn ku nek gam gi bu wéru téro rek tambalil pass pass bi donte sax sa sunu la wara don waye amata pass pass bu yes yesalatal sa pass pass ci fassiyene ko dundal lolo mo ci jitu nga xane boy ñew pass pass bu kaw ngay andal ngir dundal guddigi benen ba ci topitam moy fexé ba ciol yi ñu don ñu def ko ciol gu l'islamé ciol gu mouride ah ciol gu l'islamé ta mouride ndax mom yar yoy la bolé shariatu haqiqa ndax mom mi koy woté am mouride la mouride sadiq la mon cheikh moussa karim nun ñu andal ñeppit fofu do ngi lolu jëmele wa mouride sadiq rek kon nañ fonkat ciol gi bu baax ci ciol gu mouride tayit dim ko diglé nak nun sax amna ci tawfiq moy ciol gu wex gi ak kol gi nga xane mom mo wax ne bëgg na mom fuñ dajé ñun ñëpp ak mom ku bëttam téggé ci yow rek na fekk sol nga lu wax li ak kol gi lool mo nako digal kon ma ngi koy fatali talibé né lañ kuy gamusi rek na nga sol mbumu wex mi ak kol gi ndax sëriñ bi ko diglé té moko bëgg té moko santane té sa sonit mu diko fétali ko ci xamné yalla def na nga gis ci mbolo mi ko xane xeyna doolem du ko mayit mu mën ko wutit na mbolo ba taxaw tuutul ko ko waye mom kuy ñew ku nek rek nako def la ci dessit moy mi ngi ñaanal te yene walé nak ñepp ndax tew lañ wax waye nak ko amna ño xane amnañ gatt tew lu demé nak ku nek bitimi rew te mën ta ñew ak leneen gant ñoñé nañ xamné sëriñ bi duggalaleen leen ci biir duggalaleen ci biir liggéey bi kon la ci am solo moy fañ nek nañ ko fa taxawé ba melni ñom ñi ngi tayif ak sëriñ bi wax nañ ko fa taxawé rek ba melni ñi ngi tayif ak sëriñ bi li nga xane it mom lay tejé waxtaanam diko ubbé waxtaanu ci bari néna lolou la ci jitu moy mi ngi ñaanal cheikh mohamed muntaha serigne bi ku bëgg cheikh muntaha la wa ku ko yéné ndimbal cheikh touba la néna mi néna limi def lepp nak mi ngi ci jidal ci pass pass bi sans borom defal cheikh muntaha cheikh touba fétu ko fep ba ab leggeem soti ciolet tan and ko ak mom néen mi ngi koy ñaanal ci ak wër ak tal ak kal mu leer nañ ak kep ko xane yéné ngok ak kep ko andal leggee bi néna non itam da ko ñaanalé mbolém buddu kër Serigne Touba yépp nim koy faral di waxé rek képp ko xéndal Serigne Touba da la def lamp tek la fi barab nga wara léral gox bobé ak ñila yalla bolél Cheikh Moussa Mohamed néna yalla na Serigne Touba dimbali ba ñoñu no bolél ñepp am liñ bëgg yow momé ñu bolé ak ñoñé nga am li nga bëgg do lay Serigne Touba néna lool mi ngi koy fassal ci gambu gi té diko fassalé ñepp waaw mom dal néna nak xolam sedd na waaw amna luma yéem itam ci biir ci daangal gi waaw muy sap yi ki def ci biir ay sap yo xamne ñi nek alcorane ñu jangal alcorane ñu ne ci kanam ci digg bi ñu xasside yi dulus ci ginnaw señ bi mom fi mi tok togu ci kaw ci suuf la tok te da melni kenn ku ko xol te mom fu ne lay mi ngi xol ba nopi day and ak jang bi day awu lepp muy ab setlu la digeñ ñi tam fi ñi tok dama gis ne kenn du ci yengal dara dit ko gis mi jangal quran wala mu yor kursam wala mu yor khasidam jerejef tam organisation bobu lo am solo jere jerejef seigne afi li am solo fofu sax fi nga mujj sax la jike ci jigen ni di delo sante seigne xona mambu sa mbake ko serigne bi sante la ko serigne bi geureum la ci liggey bi ak nun donc yep nak soxna yi soxna mambu sa mbake mo len taxaw fofu lay tablé ñom fañ fété lu yémi la xam nga né aw jigen lu naxaré dajalé la waye dajalé te do dekk ko wax do dekk do seen ku juk taxaw lolu jafé la té ñom ñoy nek na nga leen di gis mom soxna yi bo démé ci kanam amna fa ño xamné ñu wattu alcorane lañ ak ño xamné xëss rek lañu dund ñu yor seen gal nako goor yi yoré limbu yaat buma ko indalé won tay wax na la jigéen yi dañ fa jang nangami kamil ci bis bi dañ la jaaxal kamil yu takku lañuy jang ak xëss yu takku bo lé ko berné ya ak yar bu mu sekk bo xamné doyna ki man kon lolu ñu ngi ci santar soxna mambuse bu baaxa baaxa baax ak mbolé nak jëwri ñëm yim tek ci barab yépp nga xamné lolu possible bu reey la ko melni ko soxna wali kanji ak ñu mel non rek dama ko tuddu non tudal na ñep waaw ñu mel non yi nga xane mom fañ nek rek ñi ngi ci ndigal lool waye non lañ ko organiser itam nga xamne serigne bi limu bëgg wax deug yalla gañ ñi ci ndax pench mo boko jubé manam bu doon waxtu julli nga japp ne fi ni dañuy julli dañu ne ci taya lu non lañu gamo sa suni rek dañuy melni ko ne ci taya di julli nga xane ñep dañu mass jublu penku def ay sapé do gis kenn ko wax ak nit du amul deyanté amut leneen diglu njangama wala nga yor sa course kesse tay serigne bi non la koy def anduko ak non non itam ci bir non la ko def ay xaj yo xamne dañ ci def ay qasida yo xamne ku bëgg jang rek amna ño xamne mel leen li fekk fa nga tok jox la nga jang wa jali batu muraqib yang fi mafat nuru dare yang fi mafat bisri yang fi yene qasida yang fi alquran jang fi fenn fu ci nek rek
non lañ ko def ay xaj nga xane amna ñu yoré loola diko jox ñooñu la jëm ci bernde yeet amna ñuko yor ñu and ko yar ak teggine diko andi dila fekk fa nga tok ba jox lako te yow sax da naka kile jox doko xawa gis ci teggine ak joxine wa ak parfois serigne bi non lañu defé ndax serigne bi ah lim digli damay wax ne lama koy faldi wax tous ne man dal batou qaidina ila sabil gi serigne bi wax ci jessu gis na ni serigne bi mom lay defam xam nga aw yon nit man la ko ne la yon wa nga ne la lay baye nga jema dem mom na yon da na yon wa ngi ba nopi nak japp ci nos bi di and ak yon di dox dem non la cheikh moustapha defé day and ak nun tok legui li ni limi digli ni tam len lu ne monu ci man fi ni bernde yi monu ci man fouf teway bi monu ci man ndax monu jëk dem ndax mom bu ne suba lay dem da ci ëpp day téla dem jang mi tam fam tok di jang bu beut set du jëgé kon nak ak parfois yi nga xamne ye gëna cher lay wut joxel ko bopam ak café bop café gumuy tangal ko bopam go xamne bokku tuk addi yi mu jox ci mbolami waye gëna go xamne moko tangal bop jox ko ay nit yo xamne ñoo jog diko xémal café gog waaw nga xamne rek xam lool day tatu bis kon non lool am nañ tawfiq kon dal seigne afé leen koy tejj rek moy bëpp tëri bi dal bu dig kaddu gi na xamne lu mu ci man nako def ngir jëm sallallahu alayhi wasallam ngir jëm seigne touba waana ngir jëm cheikh moustapha mohammed ndax diglé né lu ci way man nako def kon kenn ko nek buntu bo am bo xamne boko ci jaaré dana aksi ci liggéey bi rek na nga ci jaar te fassiyene tew bo mané tew kep ko xamne yalla dina mënta tew itam te am gant gant mom xamiss nako dess nako fassalé insha allah taala nok ñaan rek sama borom yagg ko ci sun kanam mom cheikh moustapha yagal fi jeri ñam yi jeew ñam yi yalla nañ fi yagg sun kan ñu yagg seen gënal ci lay seigne touba ma ngi del tejjat nak ci mujj rek gën na santat bax ci taxaway yu tam ndax bañ tamale gamu ba legi rek yaay andum lu lepp ba ci fajar gi tayit xamna japp ku lu ci seigne bi japp ak fam la ci tek fo xamne yaga na yow sax xami woko non waaw kon nak lolu sa possible talib yi non lañ ci bëgge non lañ bëgge ci télé bi muy touba tv ndax bobu ba legui rek taxaw na ci taxaway bo xamne kon nan len tele bom tele seigne bi tele ahibal khadim alhamdulillah ndax gis ni li nga def ni lu am solo dik ba dalu mi nan nebo ji ngir waccayu gabu li lu am solo kon ngi sant ba di sant alhaji mbaki mi mom liggeyu kay bi ak seigne jibi mbaraw nga fa nek ñep di santam sa waji sa jarbat bi seigne jibril ngi koy sant ba seigne jibi xulle alhamdulillah di wax rek alhamdulillah rabbil alamin yalla yalla bol dimbali ba ak rek jam te yak ko tewe amin ya rabbal alamin barke seigne touba amin ya rabbal alamin alaykum rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki de ngeen ko nonu c'est Abdul Mustafa Al Bashir lo ci walu barsan ji bi ak it kuy taxok serigne bi bokku ci ay peregam ñu koy waxe yalla yalla dundal ko te wëral ko moko ak njabotam mom itam ak nim ak serigne bu rafet lol liñu wara wax lepp wax nañ ko ci way nak di santat bu baax tay ñaanal suñu jeewriñ Cheikh Amadou Mbacke Fay suñu borom katanal ko degeural ko mom itam ndax bu sañon lepp lu jëm ci liggéey serigne bi te moy magal ak gam mbolem barab yuñ koy defé rek mu wone la nga xamne mom lañ fay defé lepp ci télévision Touba TV ban xamne serigne touba aw ñoñom lim bëggoon ñi ngi koy defal nim ko bëgge woon te loolu bokku na ci ñi nga xam ne bu sañoon di wane lépp fépp nag moo xam ci réew mi la wala bitim réew kon yàlla na ko yàlla àggaleel ca loola ci barkeb serigne touba cheikhul khadim ci ay jumtukaay nag ci ay yeneen yu yaatu te lépp nu ànd ko ci barkeb serigne touba cheikhul khadim di ko ziar tam mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak liggéey moom liggéey bi sëñ Balla Thioro Sambu Seigne Mbacke Mbodj ñom Seigne Jibril Ndaw mi nga xamne moy jël wal programme bi Seigne Dam Gueye mi nga xamne mo nek ci walu régie bi tamit di jambar lol ñom Seigne Babacar Diop ak mbollem ba ci sonu nday yaay ñom mbollem ñi nga xamne ñoy japp ci régie bi rek di ay jambar ñom Ousmane ñepp ñi ngi leen di siaré di leen ñaanal ba ci cameraman yépp nak rawatene technicien yi ndax ma ngi and ak Seigne Jibril Xolle ci walu technicien yi nek non Seigne Ousmane Mbodj fi ci Touba ñom Soxna Jaba Ndiay ñom ñepp ñi leen santat di leen gërëm seen liggéey di santat nak Cheikh Ibrahima Diop muy borom kërëb soxna Wali Kanye mi nga xam ne mi ngi ci ginnaaw soxna Mambusa ci Dakar day jàmbaar lool ba ci Baye Ndiogou Fall ak jàmbaar yooyu nekk Dakar niki Mbour niki Thiès niki Kaolack niki Fatick ñoom ñëpp nga xam ne bu bis ñëwee dañuy dajaloo ñoom ñëpp njaareem def benn convoi ngir mën a ñëw siyaare ji ku tedd ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Moustapha kon Ibrahima Diop maa ngi koy siyaare ndax moo ma njëkk a wax ne ma su ma sañoon nga dem ca barabu Taïf def fa liggéey bi loolee maa ngi ci sant ndax rafet na lool te tey jii la gën a jàpp kon yàlla na yàlla dundal yàlla na yàlla wéral te àggale seen i yéen ñoom ñëpp ci barkeb Seigne Touba Cheikhul Khadim Seigne Dame Gueye ñi ngi lay santaat di la gërëm kon liggéey baa ngi noonu soxna Marie Gueye ñu ngi koy sant moom itam bu baax ci jàpp geeg jàppale gi yombal liggéey bi itam sunu jëwriñ yi nga xam ne mooy Seigne Jibril ci wàllu technicien bi itam tubaarkàlla yàlla na yàlla jàmmal yàlla na yàlla wéral mboolem ñu jël nag ci borom xam-xam yi fun mën a nekk yàlla na yàlla dafa leen jàmm ak wér ak gudd fante boole ñu ko animateur yëpp ci télévision Touba TV ñu ngi leen di sant seen taxawaay ci télévision bi rawatina ci gàmm gi ñu waajal waa Massa Ligue itam niki noonu ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax yàlla naa la àggale mboolem naali wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بعرف صصي من صلاة وتسليم عتر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم عتر اللهم قبره الكريم بعرف صصي من صلاة وتسليم عتر اللهم قبره